Adia Koumi Mam Yaay, présidente commission féminine, def ngeen li nga xam moy sen campagne bam jeex, ban bilan nga ñu ci mëna tirer? Ñaar ba daal dañu leen di nuyu bu baax baax, comme ni ma ko waxee def nañ suñu campagne ci jàmm, mu ngi mel ni ñu ngi toll ci jeexantal bi, kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax baax. Ñun nag commission féminine bu benn bokk yaakaar taxawal woon nañ suñu commission, taxawal ko ci tur benn bokk yaakaar, ànd ci ak allié yi, ànd ci ak les honorables députés, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les mouvement, ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Dakar, ñu ànd def benn commission boo xam ne dañoo façon yéen battre campagne pour suñu candidat muy le président Macky Sall. Ci biir loolu nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax, ndax suñu responsable yi nga xam ne ñoom lañ fi àndal fii ci biir département bi dañoo jàppale. Maa ngi siy commencé le 2 de la saison soon nañu bien ka ci wàllu financement ak moyen jàppale woon nañu 2 millions, le ministre Ali Mbaye jàppale ñu 1 million, comité communal bi jàppale nañu 1 million, honorable député Ania Bendi jàppale nañu 200 000, honorable député Mamadou Nama Sall jàppale nañu 200 000, honorable député Ndeye Fatou Guissé jàppale nañu 100 000, honorable député Mengue Lam def na moom it participation bu rëy. Donc ci biir mois yooyu moo tax amuñu benn problème ci suñu biir campagne, lépp lu ñu waroon def def nañ ko. Ñun nag suñu programme yi lañ ko tëralee woon, xam ngeen président ren bi campagne di ubbi dafa gënoon a bësal kàddoom ci li nga xam ne mooy visite de proximité, même ci suñu fii ci biir département de Linguère responsable tamit yaakaar naa gisoon nañu à chaque fois dañ ñuy puus ci ñuy def ay visite de proximité. Moo tax ci biir loolu ñu ne bi campagne bi commencé ba léegi suñu gën a coono ak li ñu gën a def mooy ñu def ay visite de proximité ci biir quartier yi, def nañ fa ay organisation yi ci mel na ay invité ci yenn quartier yi, wax nañ ak yenn responsable tamit def nañ ay visite comme nañ ko bëggee wax. Kon nga xam ne lépp lu ñu waroon def ci campagne bi def nañ ko, di sant yàlla bu baax a baax, di ñaan yàlla ñu yàlla may ndam. Léegi loo xalaat ci campagne bi ndax da ngeen gagné élection yi? Moom wax dëgg yàlla suñu xel dafa daal di dal, ndax bi ñuy campagne amuñu woon problème ci nga xam ne dañuy défendre suñu candidat di laal président Macky Sall. Ndax boo xoolee les réalisations de son excellence le président Macky Sall, li may wax Djolof ñoom dañ cee gën a gis sax seen bopp, ndax da ngay xam ne Djolof zone la boo xam ne càmm moo fi gën a bëri, te def naa képp kuy sàmm tey ci Sénégal gis nga sa bopp ci nguuru président Macky Sall. 7 ans yi fi def, damay wax sax avant 7 ans yooyu dafa amoon yéene dem wër département bi, dafa siyoone woon département de Linguère ba mu daj, mu xam lan mooy seen problème ak lan mooy seen soxla, mu digoon ñu lu bëree bëri na. Moo tax 7 ans yi fi def lépp loo xamante ne digoon nañu def nañ ko ñu sàmmkat yi. Dama ciy commencé rek li nga xam ne mooy rand sudi dulli, rand sudi dulli keroog bu mu fa ñëwee def na leen bis bu ma leen ma joxee réew mi danaa leen jël rand sudi dulli delloo ko ci loxoy sàmmkat, te bu mu def jotee ci nguur gi loolu def na ko. Yemul ci loolu def ko clôturé bunt ba mu yeggaat fi mu ko jëlee woon, defe naa loolu wax dëgg yàlla ñu ngi ko doon xaar si moom. Yemul ci loolu am naa ay programme yu bëri yoo xam ne teg na ko ci biir rand sudi dulli, incha allah ci biir deuxième mandat bi def naa dana ko yeggale. Xam am nañu yéene bi tamit, li ci des mooy tamit ñu xam ne fii ci biir Djolof wax dëgg yàlla amoon nañ problème lool ci wàllu ndox, ndax boo ne sàmm nga ne ndox. Ci biir loolu li mu jotee nguur gi ak léegi bu ma mujj mulee 63 forage def na ko ci biir département de Linguère. Kon département de Linguère dañuy sant yàlla bu baax a baax, di ñaan yàlla mayal ko deuxième mandat. Yemul ci loolu mais tey ku xamoon tey bi dëkk yi ak ni mu sore woo ak Djolof ni mu mel, boo doon ñëw Daara nga xam ne tey fii mooy centre bi nga xam ne ñëpp fii la ñuy daje, dañ doon am ay problème yu rëy. Mais yàlla def ci bi mu wuuroo ba am nañ ay piste, amul fenn foo xam ne da nga fay dem te doo am problème. Waaw fépp foo xam ne yaa ngi fay dem tey wax dëgg yàlla problème. Ma cité ci rek benn village boo xam ne village bu Thiel, village bu Thiel boo xoolee boo fi daan ñëw bu nawetee yenn saay seen oto ay bu ñu mën a ñëw ndax ndox mi. Mais tey ay piste yoo xam ne noonu benn problème fépp foo mën a dem bëgg a dem nga dem fi. Li ci des tamit ñi nga xam ne néew ci doon gis na ci seen bopp, ndax les bourses familiales tey defe naa ngay toog di fayee ko te demoo di ko ndi mën a fa yegg. Jigéen ñi ñu ngi ciy sant ñoom ndax financement des femmes am na fi
financement des jeunes à moi, j'ai commencé à dire, je me ramène, je me sens bien. Je me suis dit, je commence à me dire, beaucoup de l'idée, je me suis dit, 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 je lepp lo xamantene ne dañ ko doon def nañ ko def ci guddi gi bu ñu xeye ñu jublu ci li nga xamne mom moy gis bi nga xamne dafa am importance ci ko ndax lepp luñu doon campagne bu ñe bes bobu mom ci bokk wara def ci biir loolu nak ñuy ñaan jigeen nit nañ téla genn ñu dem vote ji ñuy ñaan jeune yi tamit ñu jéema genn xor mak yi nga xamne mënañu genn jappalé ñëpp daal ñëpp dem vote ji loolu la leen di ñaan.